bép boor buñ mëna fété mo xam ci walu Ousmane Sonko le fété mo xam ci walu village bi yenen jeune village bi le fété ku fi mëna gañu na nga indi sa certificat médical boy déposer plainte ku ci ñak sa alal aussi nga ñew déposer plainte avec des preuves à l'appui da nga ci ñak sa alal buñu ko défé enquête dinañ mëna xam enquête voisinage bi ñi fa togon ak yépp ñi nga xamné seen yo neeku ci nga xamné mën nañu sédé mën nañu indil ay élément yo xamné ñun dañu permettre dañu xam ku nekk lan nga def ku gañ nit ñu xamné yow ya gañ nit ku yaq alalu jaam ñu xamné yow mi ya yaq alalu jaam bi lool amé effectivement amna ñaar nit ño xamné ñew nañ déposer plainte gendarmerie ku ci nekk yor ñaar ñoo ku ci nekk yor na certificat médical bo xamné bi wonna na ay gañu gañu yo xamné da nga tok fuk ñaar fukki fan ak ben yo xamné do mëna def ci sa liggéey dara ndax gañu yu may lox am ñettel nit bo xamné mom bimu ñewé mom gañu mo gëna metti bosam ñeen fukki fan la ak juroom parce que ñaari loxom dañu dam moy aussi ay gañu yu met amna ñeen ño xamné seeni bop dafa toj ak yoyu mais ñu amna ño xamné ñowuguñu de toutes les façons mënuñu wax diw gañu na té mom diw momu ñewul mënuñu wax né gañu bi fi la toll té médecin constaté wul alors fofu lañu toll bi lolu amé gendarmerie bi enquête naturellement def na ay enquêteam ci biir liggéeyam ci seen xarañté ñom amna ño xamné ñom lañ yaakar fimu nekk ni né ñom ño def mbir mom amna ci ñun jappagum nañ juroomi nit yo xamné ñi ngi gendarmerie ñi ngi leen di enquête ko xam exactement ndax liñ leen di tuumal ñom ñoko def wala defuñu